laa ilaaha illallah tey ñëw nañu ci bis boobu nga xam ne jàmbaar production tey moom moo ñu woo fii ci arène nationale il est dimanche 24 novembre fii ci arène nationale 20h 14 minutes arbitre baa ngi wax ak ñoom di leen wax li làmb nangu waaye mu ngi leen di wax li làmb bañ di leen wax fii ngay dóor fii waroo fi dóor Alaaji Medoune di leen wax fii dañ fii tere arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi. Bamba Thiam waaw bis bi kenn dootu ko fàtte ci àddina bis bi kenn dootu ko fàtte ñoom ñaar ñu ngi xoolante. man de sutante biñ doon wax sax. demeewul noonu de. te li ma jaaxal mooy kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan. di diwoo. parce que man li ma yaakaaroon ne. Siteu sut na ko Modou Lo demeewul noonu de. demeewul noonu ni ma yaakaaroon ni Modou Lo noonu la ko ëppee it demeewul noonu. déedéet. arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. man Siteu a ngi noonu. kanamu Siteu xaw ma luy xew. waaye mi ngi laaj ay sisam. dama cee liirul fraîcheur dara. xaw ma luy xew nag ëllëg. xaw ma luy xew ñu xool arbitre bi sifflé na combat bi Alaaji Medoune Diouf Siteu moom moo nekkee à gauche Modou Lo moom moo nekkee à droite ñu ngi léewtoo. Modou Lo da koy déglu pour xam li. Modou Lo mu ngi koy déglu waaye mi ngi dox par pas di jub ci ki nga xamante ni moom mooy Siteu ñoom ñaar ñu ngi léewtoo mais sama xel a dem ci futur maire Abuja foofu ca ginnaaw raay noonu sama xel dem na ci moom ñoom ñaar xamuñu ni sax am nga seen xel yaa ngi ci biir bërëb bi. Siteu ak Modou Lo Siteu dóor Modou dóor la laa ilaaha illallaah Modou ngi dox di dem ci kawam ñu ngi xeex Siteu ak Modou laa ilaaha illallaah Siteu ak Modou Lo dem na ardo Modou Lo dem na ardo waay xoolal la mu waay barki Serigne Bamba mais la ma neex man maa ngi doog a gis mbër dóor ko mu dem ardo maa ngi koy doog a gis mbër dóor ko mu dem ardo c'est la première waaye li jeexal da koo bëgg a nax moom Siteu wala Modou da koo bëgg a nax. Modou dugal na ko ci bëreem fi mu toll nii. waaw dugal na ko la mu bëggoon am na. da koy bennal fi mu toll nii. si mais ba mu doon Siteu duma ko ci wuyu. moo tax ñu naan la Modou Lo li ngay wax ci biti lay doon waaye bu ngeen demee ci biir. leneen ngay wax ci demee leneen lay wax. leneen lay doon. daa man géewu làmb lool. daa man biir man biti. Siteu ak Modou ba léegi ñoom ñaar ci première mi-temps bi ñu ngi léewtoo Siteu ak Modou Lo Siteu léeg-léeg mu wàcc ba yàgg mu jugaat te nga ko bañ a jëloo tànk bi te li ma jaaxal Siteu ci biir bëre bi day waxtaan ak Modou. Modou day tàkk ci kawam de. waaw Modou mu déclenché lay xaar Modou bu xasee bay dem amatul arrêt Modou Lo ak Siteu ba léegi ñu ngi leetoo arbitre yaa ngi wax ak ñoom waaye fi mu ne dégguñu la yaa ngi wax ak ñoom waaye dégguñu la xamuñu ni sax am nga seen xel yaa ngi ci biir bërëb bi Siteu ak Modou Lo Siteu dóor Modou dóor la laa ilaaha illallaah Modou ngi dox di dem ci kawam ñu ngi xeex Siteu ak Modou laa ilaaha illallaah Siteu ak Modou Lo dem na ardo Modou Lo dem na ardo waay xoolal la mu waay barki Serigne Bamba mais la ma neex man maa ngi doog a gis mbër dóor ko mu dem ardo maa ngi koy doog a gis mbër dóor ko mu dem ardo c'est la première waaye li jeexal Alaaji Medoune ñu ngi waaj a dem ci deuxième mi-temps bi arbitre bi sifflé waat na combat bi Modou Lo à droite Siteu à gauche ñoom ñaar bëre nañu ba mi-temps ñu xool deuxième mi-temps bi ndax day jeex wala ñu ngi lewtoo Siteu ak Modou Lo Siteu ak Modou Lo ñu ngi lewtoo jàppoon nañ ni combat buy gaaw la nekk nekkul combat buy gaaw ndax kenn ku ci nekk yaa ngi lewtoo
ñu ngi lewtoo Modou Lo dem na ñaari yoon ardo ci suwaaru làmb maa ngi doog a gis Modou Lo dem ñaari yoon ardo te adversaire am demul ardo ñu ngi lewtoo ba léegi Modou Lo ak Siteu. ardo yëpp moo ko andil boppam parce que day xeex moom ba ci biti. moom dafa mel ni day mer ci biir combat bi. waaw. te Siteu mu ngi mel ni mi ngi eesaw. combat bi lucidité moo koy gagné de. mer du ko gagné. déedéet. mental bu feer moo koy gagné. nantement rek. waaw. nantement rek moo tax ba léegi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Siteu lan lay seet. Siteu ngi jeex. Siteu ngi jeex. Siteu ngi jeex mi ngi lewtoo. day xool ndax gàllaaj jàpp na ko. Mbaxam. Balla Gaye 2 de defoon na ko Tapha Tine. di ko tàllal loxo bi. Siteu en tout cas mu ngi natt góosam bi rek. mu ngi koy natt mais dalagul. waaye lu muy def na précis. barke alxuraan su ko dóoree. dalul ci bokkataanam yi la ñuy jaar tuur ko. maa la wax li Modou Lo ak Siteu ba léegi. mais moo tax mbër kenn du ko yokk 80% yi mbër boo gis am na lu mu am wala nga jël mbër mi jox ko 100% mën ngaa juum tey Siteu bett na ñu bari nag tey Siteu lii mu bëri nii. te Bamba Thiam koo gis ci àdduna buñ ne la kii la mën 50 000 fois da ngay siisu. da ngay siisu. waaw tey Siteu dafa siisu. mais damay ragal ñu attaqué waaw lii daal laa doon xalaat ñu ngay xeex Modou Lo ngay dem. Modou Lo bu taxawee day demaat Siteu bu yeboo nga xam ne Modou bu taxawee day demaat. Siteu day jéem a xeex mais wóoluwul xeexam. wóoluwul xeex bi. jàppante bi lay bañ est-ce que xam nga loolu bëggul jàppanteeg Siteu. te Modou Lo soo ko bëggee daan foog nga jàpp ngembam. foog nga jàpp ngembam. te Siteu à chaque fois danaan ko jëlal tànk bi mais loolu wóorul du ma ko digal Siteu bëleel. Modou mi ngay bëleel caaxaanul Modou cokkaasaat na ay Siteu ay Modou Lo combat bi xamoon nañ ni mënta yomb ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba léegi ñoom ñaar ñoom ñaar lewtoo nañu 4 minutes ba léegi ñu ngi lewtoo ba léegi Modou Lo ak Siteu ba léegi ñu ngi lewtoo Modou Lo léeg-léeg mu dëngal loos ba Siteu jàkkaaroog moom di ko xool nga gis combat bu doy waar jàppante nañu laa ilaaha illallaah jàppante bàyyiwaat xeex mais Modou ngi mer le Modou jàppante nañu ñoom ñaar Siteu am na ngemb Modou am na ngemb li ñu ko doon xaar dafa bari Siteu jàpp na Modou Lo jàpp na laa ilaaha illallaah Siteu jël na bopp ba teg ko ca loosu Modou Lo ba laa ilaaha illallaah Siteu ak Modou Lo bëgg na ko mbot mu bañ Siteu ak Modou Lo te li ma jaaxal mooy Siteu mi ngi gën a avancé di dem ci Modou Lo Siteu moom moo gën a avantage fi mu ne moo téye loxo Modou Lo moo téye ngemb Siteu li mu mën a am fii bari na. waaye na bañ mu suruxal ko de. na bañ mu suruxal ko ñoom ñaar ñu ngi bëri ci suuf bëre baa ngi ca suuf Alaaji Medoune bëre baa ngi ca suuf bëgg naa dóor Siteu lu tax nga bàyyi Siteu lu tax nga bàyyi laa ilaaha illallaah dal na la ñu xool arbitre lan lay wax ñu xool arbitre ba lan lay wax VAR lañ jëm de VAR lañu jëm ñaari yoon a ngi nii Modou Lo di dem VAR
mais Siteu dafa nelaw. mais la mu amoon lu tax mu ba ko. yow yaa ngi am. mais lan moo tax la mu amoon mu bàyyi ko yow yaa ngi am ngemb ñu xool lan la VAR di wax waa jàmm gën a ngay sibile ah. arbitre bi sifflé waat na combat bi ginnaaw ba ñu demee ca VAR ba ñëw VAR nee na dara amul ndax Siteu mënoo arrière ba pare bëgg a daan loolu règlement la nee na mënoo arrière bëgg a daan kii attaqué moom moo mën a dem attaqué action am ñu jox la victoire loolu la yoon wax loolu tax joxu ko victoire moo tax arbitre bi sifflé waat na combat bi ñuy lewtoo ba léegi. Bamba Thiam man li ma neex ci combat bi mooy dafa mel ne ñaari mbër yi yëpp gàllaaj jàpp leen. déedéet gàllaaj moom fi mu ne kenn du ko wax. waaw ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Siteu ak Modou Lo Siteu ak Modou Lo ñu ngi lewtoo ndeysaan supporter yi jug nañu tarkindaa yi jug nañu tey waa Modou Lo yi dégguma ci kenn ñu ngi toog li waral loolu Siteu ak Modou Lo ba léegi ñu ngi lewtoo ñu ngi lewtoo temps bi bu jeexee Modou Lo mooy gagné te 3 minutes moo ci des. Modou Lo nañ koy gérer loo ko. Modou Lo da koy gérer Siteu est-ce que fàttewul ni moom moo am 2 avertissement Modou Lo ak Siteu ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Siteu moo jiital tànku ndeyjoor Modou Lo moo jiital tànku càmmeñ ñu lewtoo ba mu yàgg demee wet Siteu ak Modou Lo Siteu temps baa ngi waaj a jeex de. bu fekkee 3 minutes yi nga waxoon. léegi 1 minute a ci des sax. 2 minutes moo ci des. ah 2 minutes moo ci des. temps bu jeexee Modou Lo la ñuy jox victoire. temps bi bu jeexee Modou Lo moom la ñuy jox victoire. Siteu ak Modou Lo ñu ngi lewtoo kenn deful dara. action bi amee ba léegi kenn deful dara ñu ngi lewtoo. ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Siteu dafa mel ni bëggatu la def dara ah am na 2 Modou Lo am na 3 moom Siteu temps baa ngi waaj a jeex Siteu bu mu fàtte ni temps baa ngi waaj a jeex. arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Siteu mu ngi nelaw de parce que bi mu bloqué 59. waaw daf koy waaw ba léegi mais arbitre yi ñoom téye nañ seen temps ñu ngi lewtoo Modou Lo ak Siteu ay seconde moo ci des temps bi jeex. mais Siteu am na way. bu rëy Siteu am na way bu rëy. maa yóbbu Modou Lo allo ñaari yoon doy na way waaye borom jon waar temps baa ngi waaj a jeex Siteu Modou Lo amatul lu muy perte ci combat bi moom moo avantagé dafa mel ni Siteu dafa fàtte loolu Modou Lo ak Siteu Modou Lo ak Siteu Modou arbitre bi lay déglu teel a ca moo sama bàyyi. mais Siteu dafa mel ni moom moo mëne. ah leen ko di ko seetaan rek. temps bi day jeex. temps bi day jeex. 59 secondes 57. ah temps bi day jeex. mais coach bi moom moo ko war a fàttali.
mais coach baa ngi toog rek jàkkaarloog moom. Modou day gérer couronne am fi mu. da koy gérer. Modou Lo ngi gérer couronne am. mais couronne bi kan moo koy jël. combat bu soof. kan mooy jël couronne bi. kan moo koy jëlee ci Modou Lo. Modou Lo nag nga amati ndam. temps baa ngi waaj a jeex. jeex na. jeex na Alaaji Medoune. jeex na. jeex na Modou Lo gañeeti na. Modou Lo gañeeti na. Modou Lo gañeeti na. kaay. Modou Lo gañeeti na. Modou Lo gañeeti na. Modou gañeeti na. loolu ci ni nga bëree. Modou Lo wax. est-ce que ni nga ko bëggee woon. bu ñu bëggoon mais sant yàlla. mais lan moo la empêché tey Modou Lo ci daan. Modou. waaw sant yàlla. lan ngay wax supporter yi. looy wax sénégalais yi. alhamdulilah. du ngeen ma baax. dalal yàlla ñun la ànd ak sénégalais ñëpp a taxawoon di xeex. Modou nee na kontaan. Modou lay wax. ñaari moo baax kenn du saam réew mi. dara jëy yonent bi liñ bëggoon du am. mais lan la nit ñi bëgg. yaram daw na. yaram lu muy daw. Modou. waaw. na mu bëre. waaw. yaram dawul. lu muy daw. mais champion la. waaw champion la loolu kay kenn warantew ko. loolu kenn warantew ko. mais est-ce que xamoon nañ ni combat bi. dañ ko bëggoon a saraxe. dañ ko bëggoon a saraxe. mais Modou ba léegi mu ngi couronne bi. ah ma ne Modou mu ngi couronne bi. waaw man maa dox sa kaw. yaay arrière. waaw. léegi. mais gars yi dañoo d'accord ñoom. d'accord ñu. ah loolu arbitre c'est le maître rek. man maa attaque yow yaay arrière. waaw. saako yi fu mu nekk. ci ginnaaw. waaw yaa koy fekk. ah Bombardier nan la fi def Modou. waaw. jàpp ko di ko bëgg ko génne dugg. si mais waxal ak nit ñi ci règlement waxal ak nit ñi ci règlement. ñu comprendre nañu déggee ci règlement. waaw. sport nii la. waaw. da ngay daan wala ñu daan la. si wala match nul wala décision arbitre. si mais Modou géré na combat am def na lu mu war a def. Modou champion la c'est un champion lamb nii la comprendre nga ñu ngi félicité Modou bu baax di ko ñaan victoire bi yàlla na ko jig Siteu di ko encouragé. mais Siteu bettu la li mu bëre tey. lan la mooy bett. mais su ma jëmee jàmmaarloo da ngay taxaw ma taxaw. waaw mais dama xool ci histoire lamb. non mais lii histoire lamb mu ngi doog a yóbbu Modou Lo Ardo. lamb. waaw lamb li mënul ñaax. waaw. des fois dañuy ñëw mbapat ñun ay favori lañu. si. mais mënoo daan ñëpp des fois gars yi nga gën leen par point. ok mais am na ñu bëri nee nañ première action bi rek combat bi mënoon na fa jeex. moo na fa jeex maanaam. Modou Lo bi mu jàppee rek waroon naa mën a jeex. koo xam ne taxawul nan lay jeex. taxaw. wax leen laam ci lamb ja wala lamb dafa am ku ma ndey ku ma am ndey ku ma amul. xew. Siteu la da guerre mi ñu xas. nañ ko tëggale ak Siteu. parce que day ñëw ne du ma daanu. ñëwul pour daan mbër nañu wax ne dëgg te yàlla. lamb ji. mais la wax. lamb ji. waaw. ñu ngi sant yàlla bu baax du séntu bi. tey ndam na lu am ndox na am la booy. moo doon bëree. waaw. àdduna yëpp di ko xeex. waaw. ñëpp doon tey day daanu. mais lan moo tax ngeen ne dañ ko doon xeex. loolu li am tey moo waral combat métti nii. ñu xam ne ay taalibe Cheikh Tidiane lan lu mun ci kaw loxo mu la yëg barke Cheikh Tidiane du daanu. àdduna bi yëpp dañ doon sot. mais da nga ni woon waaw oui ma da nga ni woon làmb dëmm la. tey loolu nga waxoon da nga ko confirmé tey. moo waral lii. moo di kenn tey day daanu. barke Cheikh Tidiane li si nax moo bari mais bu ñu ñibbi parcelle. kuréel daf ñuy toppat. moo tey baax na roi des arènes. am na ñu bëri nee nañ xeex bi daa métti woon. non fii sa waay man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee. xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex. sa waay lambu bis bu ne ak na mu war a jeexee. ndam lañ doon wut si. yàlla jox nañu ndam mi ngi mel ne match boo football ba prolongation mu jeex nga dem série. mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps bëre waat ba mu jeex. ci koo xamante ni nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko ndax Modou nii la waroon bëre. mais adduna moo demee noonu tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu teey ci combat bi. parce que bëri na yenn yoo xamante ni du cëram. mais li mu war a def moom def na ko. xeex na attaqué na bëri na yàlla mi maye ndam may na ko ndam
te ndam lañ doon wut ndam nu ko waaye amee baax na. parce que ndaay d'accord nañ de nee nañ capital. ah non loolu moom man du ma ci wax quoi parce que li ñuy wax rek chaque jour. mais am na ñu ne xeex bi fii bari na. arbitre yi 4 lañ xawma VAR it mi ngi fi dem nañ xoolal nañ seen bopp gis nañ li fi ne man. waaw mais atte leen. waaye yii daal pour man coow li jëru ko. parce que comme li ñuy wax rek Siteu dafa wàcc ànd ak ay mbokkam Modou wàcc ànd ak ay mbokkam yaa ngi dégg Modou daane na fi mbër nu ne nii ñu ko joxee victoire it joxe nañ ko victoire ci contre Lac de Guiers joxe ko victoire contre Gris Bordeaux ndax dégg nga bu wax wax ni kon su ko amaatee ci contre Siteu tey Siteu xamal lan lañ koy wax mooy gàcce ngaalaama ndax ñëw na wane na boppam bëri na xeex na lenn rek moo ci kii mooy desee dëggal boppam ci digg géew bi mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew parce que moom foo taxaw da la fay fekk lii nag lii la ko yàlla tuddee woon ñun bi ñuy jógee kër ga ndam lañ fi jël si woon bi ñuy dellu ndam lañ yóbbu kon sant yàlla la daanaka daal ay yenn wax yi sew léegi lan ngay wax waa Dionewar yow mi fa demoon. samay kilifa ñoo fa dëkk. tey ngay leeral àddina. samay kilifa ñoo fa dëkk Dionewar. ñun ñëpp ay mbokk lañ lii sport la rek tey lamb mooy waral lii yaakaar naa bu lamb amutoon yii yëpp doo am yenn détails ak yenn coow yi parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou ku ne xam ne liñ bokk ak liñ seq ndax dégg nga boo xam loo ne dara ñaaw fii bu ko kenn ñaawal man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails barke Seydina Mohamed ngeen bëggoon tam ndam daal lañ doon wër yàlla dénk nañu ko sant nañu yàlla bu baax a baax. li xew tey mais Médou nag Sénégal lañ nekk nag waaw man sama jàpp sama gis-gis mooy combat bi Modou da see jël yenn poids yi. benn poids bi. waaw da ko see jël moo tax mu demee nii mais boo xoolee action bi waaw voilà ku xamal Modou ak nu modification lii bu musul am rek da ngay gis rapidement mu jug eggale action bi. est-ce que gàllaaj jàpp ko tamit jàppoo. non Modou bu doon galaaj moo ko jàpp. kon combat bi kon Modou ñàkk na ko bu yàgg. mais ardo bi mu ci dem ñaari yoon. non ardo bi booy xool bu ngeen fekkee seetaan ngeen làmb ji bañ génnee si kii bi si saako yi ba arbitre su la ko sowaay yoxosu moo waral mu jël ardo bi. hors géew bi la mais boo xoolee Modou combat bi ni mu ko bëree du yoon daf ko war a bëree ko contre Ama mel ni ku ragal booy bi mais moom boo xoolee attaque yëpp Modou Lo moo ko def te du yoon munoo taxaw yor couronne bi yor roi des arènes taxaw di attaqué. ku gën a soxla. mel ni ku gën a soxla ndam li mais da ngay taxaw xaar booy bi ñemewu ko boo xoolee ñun ñoo attaqué combat bi ñoo xeex ñoo duma booy bi boo xool ba muy yóbbu ardo Modou Lo dafa fekk boobu ñu daal di génn si géew bi ku boobu Moussa ni Modou Lo moo waral Modou Lo kéem daal di toj si la blessé mais daal ak xam nga Sénégal du muy demee ñëpp journaliste yeeg promoteur yeeg gars yi dañoo sot Modou Lo. waaw ba li ngay wax. billaahi dañ ko sot ñun xam sot ak li Modou bëre fii. barki Serigne Saliou dañ kaa sot dañoo mënu si booy bi dara barki Serigne Saliou Mbacke mënuñu si moom tous te Modou nañ dem nañ xaat Balla Gaye su bëggee ñu bëree 1 milliard na jéem combat bi combat 1 milliard la. waaye dégg nga li yow. Balla Gaye su bëggee combat bi am moog Aziz Ndiaye promoteur am nañ teg 1 milliard si combat bi. waaw loolu fu ñu koy bëree. aja ñoo ko teree neex dañ ne ñoom moom lañ bëgg a bëree. nañ préparé bu teg 1 milliard si combat bi. waaye couronne bi kon du fas yéene wul ñun parcelle. jamais ñun Balla Gaye dañuy tëjee. maa la ko wax. waaw dégg nga lii. combat bi di génn waaye couronne wala ngeen di tëjee. Grand Médoune combat bu doon couronne bu doon génn parcelle kon tey lay génn parcelle. billaay wa kon lii wane na ne du génn. tey ku xam lamb tey xool xam ne tey couronne bu doon génn parcelle tey lay génn. voilà yëpp. mais ci loolu nga ne. maa ngi sant yàlla bu baax. tey noo gisee victoire. non man xam nga man damaa waxoon démb. loo waxoon. laay fu ay dara laa dugg. 3000 personnes di ma seetaan. ma ne leen. suba. arbitre bi na xool na vigilant. barke alxuraanu karim sama bàmmeel laa toog. da nga ko waxoon avant. billaahi ne leen arbitre bi na vigilant. xamoon ngeen day jaxasoo. non man arbitre bi bi mu demee VAR. ñëwaat daal di sifflé. Modou amul ndam Modou jàppul si te daan ko. damaa jaaxle. ndax lan. parce que booy jàmm gën bii ñu koy ñaanal yàlla xam ne naxuñu ko. wallaay naxuñu ko. mais Modou. yow lamb ñaari jël nga gisoon. lamb ji arbitre bi moo tojtal boppam mais moo doon yàq lamb ji tey. lamb démb ja. démb ca samedi ba. waaw démb kan moo daan lamb démb ji. waaw doy na waar démb ñaari jël lamb ci lamb ji lamb jooju moo tojtal lamb ji tey. mais arbitre bi tey lamb ji tey daa naroon a juum. toj la naroon a def tey waa jàmm gën wàcc ci stade bi. barke alxuraanu karim ba pare moo wax la leneen. Modou bu bëggee continuer lamb ji nañ ngembu
luy loolu. Modou ñëw tey de. noonu la fa demee mais li ci la daan Ama. ci la daan Boy Niang. Modou daa waajal Ama daan ko. waajalul Siteu. déedéet. barke alxuraanu karim waajalul Siteu. luy loolu. Modou Lo dafa waajal Ama. waajal Boy Niang. ñu am problème seen biir. ñu jaayante ñaari camps yi jaayante Modou ñëw rey leen daan leen. man ci lamb laa ne sama lamb ñëwagul de. waaw Ndakaaru laa dëkk. Ada Fass laay topp. bis bu ñëwee fii moo ko ragal guerre. nit ñi dinañ ma ragal guerre. yow doo bàyyi li ngay wax. yow gisoo ko ma wax leen dara. ren 4 appuis daa nar a bàyyi dagg leen sama vidéo bii ngeen Franc Ama Baldé 4 appuis. Franc kan. Ama Baldé 4 appuis. ci ban côté. 4 appuis. ci ban côté. Bamba yaa ngi fi maa ngi fi dinaa ñëw ragal guerre. 4 appuis man du ma koy dem vaar. kuy ragal guerre dama yàgg ci lamb dagg leen denc caddu bi mag bi ñëw na. ak kan. nañ dagg vidéo yi. ragal guerre ak Ada Fass 4 appuis day amaat. Boy Niang Reug Reug. est-ce que lamb jooju dina am. luy loolu. Reug Reug mi ma gis daa mel ne parewul pour bëre de. Reug Reug parewul pour bëre le 1er janvier de. combat bi ñëw na de. parewul pour bëre le 1er janvier. daa parewul pour bëre. parewul pour bëre. wallaay parewul pour bëre. benn ngoon 3 milliards. waaw ñu lay fay ay 60 millions ngay rey sa bopp. sa ngoy gàll. ñu ngi xas di la yeew ak ngay yeew ay 3 heures du matin ñu lay suul ci ay armeel mais Modou Lo nit ñi dañ laa bëgg. lambu amul xaalal laaw amul wayin yàkkaadu lambu yëfu ceddo la boo bëggee ub lambu ji dellul ca fa nga newoon Modou Lo ba doon bëreeg Paul Maurice daan ba pare di for ay gàllaajam lambu gàllaaj daf ci am de gàllaaj dafa am ci lambu de mais Siteu mii ñi koy ñaanal naxuñu ko de li ma gën a yéem ci moom day ñàkk te kenn du ko jéppi day ñàkk te du am gàcce loolooy ñaan yàlla def jàmm ceddo baa ngi nii bind leen denc. Bamba demal. mais maa ngi lay nuyu. mais ñu ngi lay ziar Bamba. mais naka ndam li. mais sant yàlla. sant yàlla rek kese waaw wax dëgg yàlla moom. saa moom nice quoi. ndam nu mu ñëwee baax na. noonu nekk na ci ñoo xam ne dafa mel ni kontaan nuñ ci de. waaw mais tamit sport li may sport tamit. ndam noo ko amee baax na. li may sport rek. waaw lii moom saa wax dëgg yàlla moom ndam yooyu yëpp benn la. waaw. mais ban Modou nga gis tey. waaw Modou bu ma gis ak Modou bee du benn nag. sama gars la sama lépp la ko waaw. saa moom làmb jeex na quoi. am na benn tout défaut bu ndaw si làmb ji quoi waaw. mooy poids bi. poids bu bari bi. waaw dafa mel ni ñëpp moom lañ wax de. waaw man dama xam Modou. ñu ànd yàgg depuis mbapat ba léegi. c'est quoi mais poids bu mu jël Modou bu jëlee poids du bëre quoi. ok mais nag suñu borom nag xam naa nag moo ko tuddee woon nii quoi. mais bu jëlee poids du bëre. mais daan Siteu fan nga jëm. fu mu lay yóbbu. après fan nga jëm laa. foo jëm. waaw. foo jëm. da ngay continuer ci boy wala da ngay laal ci mag ñi wala nooy def. waaw yow laal nga fépp. non booy jeexaguñ de. non booy kenn mënu leen jeexal nag. ah. lu leen laa def nag bu fekkee te Modou dañu ne ko yaa mun ñëpp nag. mu ngi nax boppam de mënul ñëpp de. daa am ñuy bëri leen bàyyi dagg action. voilà mais bu ko daggee day yóbbaale couronne bi. mais yàlla moo ko jotee loolu di nga ko nangu. mais nag ñetti booy sens. ñetti booy mu ñu ko daan kan lay bëri instant yi maa ngi dégg ñu naan Sa Thiès. waaw Sa Thiès bëgg Demba Ndiaye ñu daan ko fi ñu koy may sens. may sens kay mënu wees mu bëri tuddi Eumeu Sène ñu daan ko. waaw mais Siteu tamit dañ ko daanoon. non Siteu daañu ko de. par décision arbitre comme Modou. waaw. loolu gàcce ngalaama la. nga nekk xale dugg si garaan yi mu ñu la daan. loolu dëgg yàlla ndiki nag loo ko bañ da nga koy waxal dëggam quoi. faruma di wax kii di ko neex de. boo garaan mu ne nañ ko daan. dañoo war a la dëggee day daw. nañ ko jàpp daan ko. mais nañ ko jàpp daan ko rek moom. lu leer laa lay wax xëy. ñu jëloon lépp jox ko Modou mu ñëwaat. waaw mais lamb moom xoolal sport koo xam doo jël lépp jox ko Modou man mi ànd ak moom sax joxuma ko lépp. dama doon xulóog ñii laaj leen lu ma lay wax. am loo xam suñu biir la quoi avant arbitre bi sifflé. nit ki nag loo ko bëgg doo ko jox lépp quoi lamb la ku nekk mën a daan sa morom. mais ñaar ñun lu ñu war mooy def tout ba Modou mu amee ndam te nu mu ko amee baax na. mais kon xalaatoon nga poids bi ni dina ko sonal. waaye yow baaxul xam naa mbër mi. barki alxuraani kërim avant ñoo bëri ba simee ko man lii baaxul. kon tiitoo ci woon. kan ci poids non mënuma tiit ndax góoru tiit. non du ma tiit moom wax dëgg yàlla. mais doon nga xalaat naan dina ko jeune bu waree def kii lii wala di ci xalaat ak. nu mu noonu bëree xam naa ne loolu musu daan si da parce que Modou mi ngi dem mais mi ngi sóor. waaw si Modou mi ngi dem mais mi ngi sóor. parce que Modou mi ngi tànk si da nii mais mënu ko jël. bu koy jël di rëpp. ba Siteu naan ko jëlal. du ko jël day rëpp.
ok. Modou mi ngi xeex mais ba tey mënu saan direct. waaw xeex bi. xeex bi baaxul ndax la trapèze ñoo changé. dafa diis. dafa diis quoi lu mu changé moo bëri. loolu nag wàllum dirigeant yi waaw. loolu nag wàllum dirigeant la loolu noonu ñoom ñoo ko war a jooy ñoom. waaw. je comprends noonu demee nag waaw. mais après di ngeen ci toog waxtaan. non si waxtaan bu génnee léegi nga xool ma dama toog fi nga xaar ni fii laa koy waxee léegi stade bi waaw. fii laa koy waxee léegi ma dama toog fi nga xaar ni léegi dama koy wax lii du poids Modou ku xam Modou dëgg-dëgg boobu mu dafa toll nii nga xeeb ko nag kii dama koy sànni stade bi barki alxuraan boo ñëwee mun na la foowee àdduna. Modou xamul lii nii quoi li ñu ko sol nii xamu ko barki yàlla xamu ko lii moo yàq lamb ne mais nag yàlla nag moo bëri sutura quoi ba def na ni am nañ ndam dañ koy sant yàlla mais ëllëg bu ñuy ñëwaat dañuy xam lu ñu indi mais est-ce que dinañ ñëwaat. est-ce que dinañ ñëwaat fii. kan si Modou. luy loolu. ah mais olof laa laax waaye. luy loolu. olof laa laax dama ne est-ce que dinañ ñëwaat. waaw lépp day tuur waay doy na waay. non mais yor couronne bi ba pare. mais léegi waaw léegi Modou bu ñëwaat ka lay bëral léegi Modou bu ñëwaat ka lay bëral. ka lay bëral mais est-ce que xaw ta taxaw. moog Sa Thiès léegi su bëree Sa après ka lay bëral. waaw su bëree Sa léegi moog Sa Thiès léegi bu après ka lay bëral après. waaw na bàyyi waaye tamit gars yi ma suma bàyyi ah. rëg-rëg. rëg-rëg voilà dama koy conseillé. gaynde bul dof lambu Sénégal bi teg ko fi nga dem xool leneen gaynde man combattant laa comme yow man dama teel a bàyyi bëre dem def li ngay def jëlal lamb ji nga sànni ko fa si xaj maa ngi jégal waa lamb nag mais am na loo xam ne xel moo koy matali quoi voilà fee ak fii du benn non na dem xool leneen gaan su ma ko gisoon dama koy woo conseillé ko na ko gaan jëlal lamb nga teg ko fii dem te xool leneen sport yi du ñu benn dëgg la Sénégal laa quoi mbër laa échange man caanaasi woon mais du benn man damay am combat laal ci samay combat su may amee combat damay solu ba jekk ngeen ma solo nii lu ko dàq lay solo kon xam nga sport yi du benn quoi dem xeex yi ñëw ba pare nga sang waset solo sa yéeg bu mu rafet nga demaase yoon amul cumukaay amul dara. am na xaalis. am na xaalis loolu laa koy conseillé nag waaw yaa ma gën a xam. mais yaa ngi ci ba léegi. non maa ngi si. yaa ngi ci ban catégorie. poids lu laa def. waaye waaw. mais loolu tamit boo amee combat da nga ko war a siiwal. nit ñi yëg ko. waaw mais xam nga rek yàlla baax na nanga rek. non mais da nga ko war a siiwal. nanga booy dem drapeau Sénégal nga yóbbu. moom laa yóbbu wax dëgg yàlla moom laa yóbbu mais yàlla baax na léegi am lu ñëw waaw. bu ñu mais kontaan nañ ci yow. ñoo far yéen jàmm xéwal. yoon la mu metti parce que lii si laxasu daa bëri yoon la mu metti moom. bëri na mais loo gis waxtaan la rek ñun ñi ngi fépp loo gis waxtaan la rek yàlla bëri na sutura. waaw mais ñaanu waajuróom rek ak ñaanu doomu aadama yi rek. mais tey Modou lan la gagné tey. waaw non Modou moo gagné si duel yëpp parce que waa ji li mu doon wax defu ko na taxaw dëggal boppam mais saa ñu ko gëddee mu génn saako yi mais soo xoolee lii nii 4 appuis la def parce que loxo Modou mi ngi fee 4 appuis la mais arbitre bi bañ a yàq làmb ji moo tax mu ne ñu bëriwaat mais Modou gàcce ngalaama mais yàlla baax na yàlla bëri na sutura. waaw mais ñi ngi liggéey ñi ngi suñu ruq di. Gris sax est-ce que seetaan si wul woon. waaw non Gris ñi ngi koy ñaanal rek ba bis ba yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram mu ñëw parce que Zarko le 2 lay ñëw su ñëwee ngeen ñëw seet si ñu xool état bi mu indi parce que Zarko duñ ko may dara parce que yabul Grand Yoff yabuñu de yabuñu te su ñëwee di ngeen xam lu mu liggéey. ndam am na. ndam. waaw si neex na ma benn la rek. que ni may tubale géréte ak moom c'est la même chose maa ngi ñaanal suñu borom comme yàlla suñu borom nii la wisee yal nañu yàlla béwale ci békkal ñu ci bàkk Seydina Mohamed. mais am na ñu ne tey xamewuñu Modou Lo tey. non benn jour la. mais tey boo gisee sax ni mu comprendre yàlla suñu borom xam na. waaw xam na li lépp kenn mënut a wax. mais yal nañu yàlla bàyyi ci kanam. mais nee nañ géwél mbër bu daan am ndam daka daan xam. mbër bu ni.
neen géwalam da daan xam bu waree am ndam wala ndam li bu waree yomb tey bi ngay tëgal Modou loo gis. bon comme li may tëgal comme les facettes yi. mooy. temps laay football moom. dama koy wax kenn ni ko faa mooy. man ko faab. danga naan monsieur Yacine Mbaye boo ëy na Mbaye foo jaaral foofu. waaw. kon sa tuuro yam. kon donc ñu ñoo ëpp felal. c'est la même chose. kon ñun yàlla ñaan yàlla suñu borom. élèves luñ bésoon sa àlla sa malaak defatuñu erreur. yàlla na suñu borom yokk erreur yi. ci barke Seydina Mohamed.